ziar grand. mais maa ngi lay doon ziar Babacar. waaw. naka yi tey. waaw ñu ngi sant rek sant baax rek. waaw la bëggee bu baax a baax. li ñu njëkkee gis nañ macha allah récemment gis nañ passation de service bi nga xamante ni dox na si diggante Malick Ngom ak Bira Sène jàpp naa ne c'est une première nit jox la nga di dawal ñu delloo ko loolu ñu nekk loo xamante ni c'est une première ñu gis ko même bu dul ci biir lamb ci service boo dem yombul boo amee tamit raar la ñu gis ne dara ñaawul mu rafet passation boobu loo siy wax. waaw vraiment Babacar mu nekk benn passation bu extraordinaire comme ni nga ko waxee rek muy diggante président Malick Ngom ak président Bira Sène ndax comme ni nga ko waxee Bira moo yoroon jox Malick pare delloowaat ko mu nekk loo xamante ni tey lu rafet la mooy li ñu faral di wax rek lamb benn bopp la kenn moo ko xam ñaar ndax ñi ci nekk ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay Bira Sène yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci lamb Malick moom yi ñëwee ñëpp gis nañ liggéey bu rafet bi nga xam liggéey na ko ci lamb may wax gàcce nga laaw Malick Ngom parce que tey li mu yor lamb yàgg na yàggul mais yàggu fi liggéey na lamb ba président Bira ñëwaat jëlaat fédération te Malick yaakaar naa comme avenir la ci lamb te yaakaar naa ni Malick mën na def ba nekkaat président fédération parce que xale la di félicité aussi tamit président Bira vraiment di ko ñaanal yem bi oyof parce que ñu ngi ci biir fédération bi ànd ak moom ci comité directeur bi di ko ñaanal vraiment mu am réussite totale ak équipe bi ñu àndal yëpp parce que lamb aussi dafa war a dox ay jéego bu dee gis na barki dem fédération football bi ñëwee ànd ak Lions yi waaw subvention yi leen état jox ak taxawaay bi état am ci kaw Lions yi am ko ci kaw fédération bi lu mel noonu la ñuy ñaan aussi tamit vraiment mu am ci biir lamb parce que lamb aussi nekk na benn secteur boo xam ne tey ay xale rek lay dajale vraiment nga gis ne jeunesse bi yëpp bëgg nañ ko et puis moom ñoo koy exploité promoteurs yi aussi ñu jël seen ay millions di ko ci dépensé kon tey jii bu lamb demee fédération dañuy ñaan état jël lamb aussi teg ci loxoom bu mu def fédération rek seetaan nga dugal loxoom ci lamb jox leen ay subvention jàppale promoteurs yi jàppale amateurs yi jàppale am lu lamb yëpp vraiment lamb mën ci gis boppam. loolu am na solo mais yow ñun ñëpp xam nañ ne ren kenn gisagu la mais yaa ngi préparé incha allah le 28 mars ñëwal ñu tuuti sa journée boobu le 28 mars. waaw vraiment Babacar ñu ngi waaj suñu première journée muy journée Boy Salam production mu war a dox le 28 mars ci diggante Boy Borom bu Pikine ak Boy Lo bu Thiaroye mu nekk combat amateur bu neex a neex combat spécial bi war a dox ci seeni bu Bargny nga xamante ni ñëpp gis nañ ko mu nekk benn mbër moo xamante ni tey ci wàllu simple ak lutte avec frappe wala na ci boppam mu war a dajeeg nag benn mbër bu extraordinaire bu mel ni moom muy Fallou Clando nekk foofu jàmbaar bokk si ñoom franc nekk benn mbër moo xamante ni moom wane na ay preuve ci mbapat wane ko ci lutte avec frappe bi vraiment ñu jël xale bi nga xamante ni moo nekk Thiaroye Géej muy ki nga xamante ni tey mooy Batika numéro 2 nga xamante ni moom dafa am ñaari gox yu muy représenté muy diggante ginnaaw raay ak Thiaroye moom lañ jël boole ko ak ki nga xam ni mooy Sa Thiès bu ndaw bu nekk Yëmbal nga xam ni foo gis Diop de gis ko ci wetam mu nekk benn combat aussi bu am solo vraiment ñu jëlaat aussi nga xamante ni tey mooy Ibou 2 bu écrit Waalo nga xam ne moo ne ci ginnaaw la de guerre de boole ko ak ki nga xamante ne mooy déranger bu Pikine nga xam ne mooy ànd ak ñoom fils de Mbaye Gueye boole ko ak ay yeneen combat mun nga wax ni tey jii nii xam nga ku ci mel ni Malka Bambay war na ci bëre ak Reug Reug 2 ku ci mel ni aussi Thiatou Lajo war na ci bëre ak ki nga xamante ne mooy Abdou Gueye bu tali bu bees vraiment ñu boole ko ak ay combat yi am solo vraiment boo xoolee tey jii nii xam nga journée la boo xam daal ñu ngi ciy liggéey vraiment ak staff bi yëpp di ci jiital suñu père Modou Ndiaye nga xam dafa ñëw dolli loo xam ci biir Boy Salam production waaw moom ak Djibo ak ki nga xamante ni tamit mooy Baye Bap ak ki nga xamante ni tamit mooy Modou waaw vraiment mu nekk benn groupe boo xamante ni tey ñun ñëpp ñu ngi ànd di ci liggéey ak Abdou Salam sama frère di ci liggéey pour préparer journée bi di wax ni daal journée bi journée la boo xamante ni incha allah Babacar ñu ngi ciy waaj ay innovation yi am solo parce que xale yi ci tëgg ay xale yu am mbooloo lañu ay mbëru gox lañu diggante Boy Lo ak ki nga xamante ni mooy Boy Maro rek doy na grand combat mais ñu ngi ciy liggéey ci suuf ak ay xale yoo xam ni bëgg nañ incha allah rabbi buñ ñëwee Thiatou From bi aussi war na ci bëre bu ginnaaw raay war na ci bëre ak Alpha Këlam Thialki bu Grand Yoff nga xamante ni bu jógee Grand Yoff yëpp jóg war na ci bëre ak Zumbu Déranger nga xamante ni mu ngi biir ñaar tali mu nekk benn journée boo xamante ni tey yaakaar naa ne bu ci yeggee incha allah rabbi Sénégal yëpp nañ xam ni Boy Salam production ren ñëw na ak beneen facette te ñu ngi waaj nag combat bu mag boo xam ñu ngi ci négociation yi xam naa du yàgg dara léegi taxaw incha allah jërëjëf xam naa comme ni nga ko waxee le 28 mars des na incha allah dinañ ci defaat yeneen liggéey incha allah duñ ci jokkoo incha allah ñu lay jaajëfal. merci beaucoup.